ay ndeysaan billahi da ngeen di sonn rek da ngeen di sonn kii yàlla moo ko taal kii yàlla moo ko taal wallahi azim yàlla suñu borom moo ko taal moo ko may lii benn homme politique mosoo mel nii Sénégal waaw benn homme politique Abdoulaye Wade yëpp si biir lañ nekk ka mel ni Sonko mosoo am ba leen xalaat mukk amnistie Khalifa Sall amnistie Karim Wade valider 3e mandat éliminer Sonko loolu nit ko dof wala nit ka àndula xelam moo kaa xelaat nit ka àndula xelam moo la xelaat amnistie Khalifa Sall amnistie Karim Wade valider 3e candidature éliminer Sonko non wax leen leneen wallahi ka àndula xelam moo la xelaat loolu ka àndula xelam rek moo la xelaat loolu te li suñu kanam rawul gët ni ma koy yàgg waxee nañu dem. beneen bi mooy dafa ragal xam nga boo ragalee yambar ragal ni tàppet bu la côté day yaakaar ni boo ko bàyyi da lay rey. tant que xamuloo du la bàyyi. tant que xamuloo du la bàyyi. waaw. xam nga ragal bu la côté danaa la su ma la bàyyi di nga yam. su ma la bàyyi di nga yam loolu lay def. waaw su ma la bàyyi di nga yam. waaw mais kottu ko nag. non Macky Sall kay fi du question kott mais boo gisee. Sonko kay moo ko kott nag instant yi nag bu ñu waxante dëgg rek Sonko kott. Macky Sall instant yi déggoo siré si bi nekk Sénégal nee na Sonko da ko. waaw nee na Sonko da ko dégg jàpp ci ngémb li te Macky jàppul ci Senghor yi la jàpp. jàppul dara waa ci Senghor yi la jàpp effectivement jàppul dara kon de waaye dina. non Sonko yore dëkk bi instant yi en fait c'est-à-dire que ñun. waaw nañuy ñaan yàlla benn affaire c'est-à-dire que ñu fexe ba man je crois que Sonko caravane bi muy def nii di ko woowee caravane de la liberté nii. waaw c'est-à-dire que man defe naa ne man li ma foog de mag ñi wax nañ ci loolu laa foog daal. mag ñi wax nañ ci bon lu mën a nekk la en tout cas li am solo ba am solo. li am solo lu tax mu ñemee jógee Casamance ak ñu ko bunkeriser woon foofu. mu bàyyi fa lépp jëm ci Dakar. Sonko li mu daj yëpp ëpp na moom. li mu daj góor yàlla ci Sénégal góor yàlla ci Sénégal musu koo daj. politicien musu koo daj de wax dëgg yàlla. waaw te jaru ko maanaam te xalal wóor na yàlla keneen ku mu daloon ci Sénégal nga bàyyi. loolu moom dëgg la waaw léegi ni ñuy def mooy. xam naa ni waaw li duuf ci ñay bi yëpp xajul ci cin li. waaw. te vraiment waaw mais yow lu ma la bëgg a laaj yow waaw nga baal ma Souleymane. waaw mais affaire procès bi loo ci xalaatam tamit procès bi keroog maa la doon déglu quoi mais. yàggu moon ci ligne bi maa la doon déglu nga ci doon jéem a expliquer. procès bi xam nga man keroog soo gisee sama live bu mujj bi ma defoon avant tey bi. waaw. soo gisee bi may tàggatoo naan leen weekend prochain laay live. dama ko tàggatool xel mu dal jéemus moo sa wax ci procès bi xam nga lu tax. dafa am loo xamante ne Ousmane Sonko da koo am te sénégalais xamuñu ko. waaw loolu dëgg la. Ousmane Sonko dafa bokk ci nit ñi nga xam ni ci Sénégal Ousmane Sonko liggéey du ko jàpp. Ousmane Sonko liggéey du ko jàpp pexe mënulu ko dara. Ousmane Sonko daa bokk ci ñooñu nga xamante ne boo ko doon jëw day bokk ci ñooñu nga xamante ne boo leen di jëw ñuy ñëw di taxaw di la bett. dëgg la. xaw ma ndax dégg ngeen li ma bëgg a wax dégg. xam naa ba li nga wax du nitu neen quoi du nitu neen. dëgg la. Ousmane Sonko même bu ko kenn xeexalul sax jinne yi wàcc xeexal ko. loolu de leer na moom man kay xam naa si lenn moom. mais lu gën a ndax mbooloo moom ma gis Casamance keroog rek. dama lay wax benn affaire dama leen di wax benn affaire loolu man maa leen. waaw ku nekk nag yow yaay gëm li nga bëgg a. dëgg la Ousmane Sonko képp ku ànd ak moom ci xeex bi. ëllëg ak si biir say dinañ tagg say sët dinañ am luñ sagoo. waaw ndeysaan. ndax dañ naan. man de bëggoon na ma fa fekk. samay maam bokkoon na ci ñi doon xeex. billaahi man de waroon na ma fekk Sénégal gaan ma jaayante ko bokk.
non non xam nga foo lii nekk rek yow ba tey ci Malick xeex foo la. nekk yow Malick. voilà. man Canada léegi. en Canada nga nekk ok. xam nga lu gën a am solo. xam nga lu gën a am solo. mooy boo amee xalaat. waaw na nga ko wax. soo amee lu baax. waaw na nga ko wax. boo jullee. na nga ñaan. soo gisee loo xamante ni ñaaw na te du dëgg. nga wax ko nga dénoncé ko. waaw. waaw mais Souleymane moom mu ngi xeex sax moom mu ngi nekk ci live bi di wax ba heure bi moom mu ngi xeex. lu moom mu ngi lii xeex yaa waaw Malick waaw dëgg la dëgg la. yaa ngi dégg. mais man problème bi. pour dikkaat rek ci lu ma la ci li ma lay wax nii ci procès bi gis nga procès bi. xam nga. waaw. defe naa su ma juumul. damay ragal nag yàlla bu ma gars yi yërnu ci sama live parce que man am na yoo xamante ni du ma ci bëgg di xóot daal. parce que xam nga rek. waaw. man pour man bu ma sañoon damay wax nii rek ci kaw dama wax ci suuf lu bari. mais li ma bëgg a wax mooy. oui wax nga dëgg. xam nga nitu yàlla. dañ lay teg loo xamante ne du ñëpp du buñ ko tegoon ñëpp duñ ko àttan. ñun dañ la koy teg nga tegoo. waaw. dëgg la. gis nga tuuma bii. gis nga tuuma nitu yàllaa ko moom. alalu góor la. dëgg la de dëgg la lu leer nga wax. gis nga man damaa sant yàlla man affaire bi biñ ma ko njëkkee wax. bi ma ko njëkkee dégg. sama première réaction mooy Sonko defu ko. mais man loolu laa ci am. avant may ba tey nii loolu laa ci am. avant damaa dégg rek ñu ne Sonko dañ koo jiñ viol ma ni defu ko. gis nga Sonko. dinaa leen wax tey benn mbir ci moom. mosuma ko gis. waaw mosuñoo nekk ci kër. waaw. waaye Sonko képp ku am dara ci yàlla. soo ko xoolee da ngay xam ne kii nitu yàlla. waaw. non dëgg la. man affaire boobu bi muy am man biñ koy accusé viol 2021 boobu maa ngi Brésil. xoolal. maa ngi Brésil boobu dama toog nii. waaw. Sonko. boobu damaa toog nii quoi boobu jour boobu ba tey laa gëj a déglu revue de presse jour boobu. xoolal 2 xaw ma 5 février 2021 ba tey dégg musuma waaw. waaw waxal leen wax benn mbir ci Sonko tey. waaw. képp ku bëgg a gis. képp ku bëgg a gis. xam nga tey dañ naan. waaw góor yàlla bi moo sanc yoon wi kii moo sanc lii kii moo sanc lii te am na mandarga yu bari yoo xamante ne. waaw dajale ci Sonko. gis nga Sonko li mu indi ci politique gu Sénégal. waaw. dinañ ko waxaat ay 1000 ans ci kanam dinañ ko waxaat Sénégal. Sonko parte. waaw lii mu indi Sénégal lii. bokk na ci xeetu. politique yi mujjee nekk ci Sénégal nga xamante ne du fay. Souleymane. gis nga Malick gis nga Malick Malick dama ko boobu léegi maa may déglu waaye Malick dafa nekk koo xam ne nii dafa bëgg Sonko da koo gëm waaye dafa tiit dafa tiit quoi. c'est-à-dire nekk koo xam ne nii. non damaa tiit dëggantaan ndax yow moom xam nga nit quoi. dafa tiit quoi pas hésité mais dafa tiit. dafa ragal quoi dafa tiit non lu leer xam nga baax fi may waxee yow Pape moom xam nga nit quoi xam nga nit boo déggee bois u nit sax di nga xam nit quoi. waaw xam nga nit quoi. xam naa fi ngay waxee quoi da nga xaw a tiit quoi mais. sa xel dal xam nga lu tax sa xel di dal. kaay ma wax la benn affaire gis nga tey jii Sonko. je vais vous dire quelque chose. Sonko kenn mënu koo jàpp Sénégal pour ñu commencer. c'est-à-dire kenn mënu koo téye. mënuñu koo jàpp de. non kenn mënu koo jàpp. Souleymane kenn mënu koo jàpp. du question kenn mënu koo jàpp de. non kenn mënu koo jàpp xam nga lu tax ma wax loolu déglu rek. waaw déglu expliqué la. gis nga Sonko ñi ko topp tey. xam nga jotoon nañu koo jàpp. non jàpp bi du problème. waaw garde à vue la woon du jàpp. waaw jàpp bi du problème xam nga la mooy problème bi. mooy Sonko du bokk élection. waaw loolu laa lay wax nag ma ne. Sonko kenn mënu koo foofu laa doon jëm nag ma ne la soxna Sonko kenn mënu koo jàpp. waaw kenn mënu koo tere mu bokk élection. xam nga lu tax Sonko Sénégal jeunes yëpp ko teg bopp ñëpp ko topp. de deux Afrique laa wax de surtout suñu sous-région bi ñëpp commencé jël combat Sonko bi c'est-à-dire Sonko yematul Sénégal léegi dafa fëq frontières yi. waaw. donc Macky Sall dof boo xam ne nii danaa day téye Sonko dugal ko ci kaso bi. loolu su ko defee moom day risqué bakkanam sax moom. voilà. kon day risqué moom bakkanam ak bakkanu njabootam yëpp. kon kii dañ koy bàyyi dañ koy bàyyi mu déroulé. xam nga léegi lan la ñuy arrangé mooy sànq maa ngi leen koy wax xam ndax déglu ngeen na am déet je vous disais ça tout à l'heure ma ne leen. am na ay mag yoo xam ne ñu ngi wax ci suuf. boo déggee Sonko mu naan caravane de la liberté Sonko depuis muy wax 6 ans il a jamais parlé de liberté. s'il parle de caravane de la liberté ça
dire que am na ñu nekk suuf di en wax. tout cas Malick man daal pour dalal sa xel. ak dalal xelu patriote yi nekk ci live bi yëpp di ko seetaan. lenn daal laa leen di wax mooy Sonko daal xam naa ni loolu ñu naan baatinu tarixa yoon xam nga am na ñoo xamante ne dañoo indi yoon wi jëm ci suñu borom am ñoo xamante ne dañoo indi yoonu baax am ñoo xamante ne dañoo indi yoonu tarbiyu waaye Sonko dafa indi yoonu jub lu mësta am ci politique. Souleymane Focus 2024 nee na waxtaan bi mu ngi soog a neex. waaw du waxtaan bi dina neex xam nga lu tax. parce que dañoo commencé dugg ci ay détails yoo xamante ne détails yu doy waar la. te gis nga dëgg dafa yàgg nelaw ci deretu sénégalais yi te sénégalais yi ñi ëpp ci sénégalais yi lu ci ëpp laa wax 99% des sénégalais seen deret dafa rax deretu wàlliw. loolu man maa la ko wax fii sénégalais boo gis deretu wàlliw mi ngi dox ci moom. parce que ñun ñëpp ay bokk lañ. te ñun ñëpp suñuy maam li ci ëpp ay sérif lañu. donc Sonko dafa am loo xamante ne da koo yee ci sunu deret muy lan dañoo bëgg jub bëgg développement te sénégalais dafa bëgg lu baax. Malick dem na de. Malick daa mel ni génn na waaw. sénégalais dafa bëgg lu baax problème am rek mooy. li ci ëpp ci ñun yenn saa yi dañuy xaw a réer ba xamuñu fan lañ bokk. waaye sénégalais bu xamee fu mu bokk rek kenn gënu ko àdduna maanaam kenn ëpp ko chance. est-ce que xam nga ni xeer yi ngay dégg ñu naan ay astéroïdes te ñu nekk ci àdduna bi boo génnee xeer yi ngay gis dégg noonu. xeer yooyu ñu daanu waaw. est-ce que xam nga ni am sénégalais liggéey na ba am xam-xam bay liggéey ci américain yi ba ñu tuddee ko benn xeer bu nekk foofu. maanaam pour walla ni ñun sénégalais ñun chance bu nekk mën nañ ko am. ba pare. Ousmane Sonko dafa yee benn xeetu dëgg boo xamante ne da doon nelaw ci deretu sénégalais yi. loolu nag gis nga njub l'islam la njub l'islam la boo jubee rek nekk jullit. boo jubee booy jub di nekk jullit parce que l'islam lu mu santaane yépp boo dee xool njub la bu laal alalu jàmbur fonkal sa moroom fonkal say waajur bëggal sa bopp del jaamu yàlla maanaam del jëfe ndigal suñu borom te del moytu tere bi. dëgg la loolu njub la. te loolu Sonko loolu la indi ci politique gu Sénégal nga xamante ne gestion bi Macky Sall daan dige sobre et vertueuse tey Ousmane Sonko moom la ñëw mu ni liggéey naa impôt domaine 15 ans musuma lekk fukki dërëm bu ma lewul. surtout loolu. mais loolu l'islam la. te ñun ay jullit lañu. donc moom moo fi indi loolu. loolu moo tax nag mu am ñaari daraja. mu am darajay saayir am darajay baatin. baatin waaw. baatin bi nag mooy Sonko fi mu toll. man de ñemewuma ko wax te xam naa ne ñu bari xam nga xaw ci dara sax nag damay tànn rek. waaye li wóor ba wóor daal mooy Sonko daal xam naa ne képp ku ànd ak moom wala képp ku ko bëgg wala képp ku ko sopp suñu borom dar naa def ci yow ndimbal. xaaral ma dalal soxna si après bu ko defee ñu ku nekk def sa tour de sa dernier mot. waaw ñu tëj. waaw incha allah. asalaamaaleykum soxna si ñu ngi lay ziar. yaay Cheikh waxal. na ngeen def. waaw. ñu ngi sant wér. waaw ñoo ngi fi rek yaay Cheikh. ñoo ngi sant bu baax. yàlla sant yàgg. amiin. dama doon jaar rek gis ne li ngeen di wax c'est très important. waaw. parce que li ñuy wax rek ne dëgg du rombi nopp te dëgg neexul. dëgg la. am na loo xam ne moom suul ker sax du ko teree feeñ. déedéet. et que aussi nit nu mu mel rek yàlla. dëgg la. am na loo xam ne yàlla moo koy def ci doomu aadama kon jaam bu ko xam rek da ngay daal dee noppalu. dëgg la. jarul ñu koy jéem a fexel di ko def loo pour xelu di def loo xam ne ci xelu sénégalais yi pour ñu bañ ko li ñuy def ni yëpp di ko nëxa sëxal yëpp pour nit ñi bañ ko rek la. dëgg la. moo tax ñu bëgg ko jaaral fiñ ko jaarale nii. dëgg la. mais àdduna lu metti dafay yàgg. te nit ku yàlla dul teg nattu rek bëggu la.
bëggu la dëgg la. xëy na nag metti na. waaw ñii dañ koy gis di bañ ñii dañ koy bëgg te nit ki bu nekkee ci sa xol mënoo wax a wax ba nga bañ ko. dëgg la. waaw te dañuy ñaan rek di ko ñaanal yàlla mi am sutura yàlla na ko suturaal. amiin. parce que c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal ñu am homme politique bu mel ni Ousmane Sonko. dëgg la. nga ne asalaamaaleykum ñëpp ne waaw. loolu c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal. dëgg la dëgg la. donc dañ koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla musal ci cat yàlla musal ko ci làmmañ musal ko ci bët bu aay musal ko ci lépp. amiin. parce que jamono ji mu toll nii metti na metti boo xam ne sénégalais yi rek ñoo ko mën a taxawu. dëgg la. sénégalais yi rek ñoo ko mën a taxawu sénégalais yi rek ñoo ko mën a daaneel. dëgg la. mais nag yàlla baax na. liñ naan lu dul yàlla neen na te yàlla ku fal nga falu moom mooy def dëgg. donc nan ko rafetal bàyyi wax ju ñaaw ji bàyyi wax ju bon ji bàyyi wax ju safaanoo parce que instant bi lii am Sénégal dara jaru ko. déedéet dara jaru ko wax dëgg yàlla ñaaw na trop. dara jaru ko. politique façon bu nekk gis nga bu njëkk ñun ci politique lañ juddoo si lañ yaroo si lañ màggee. mais mag ñi dañ ko doon rafetal amul wax ju ñaaw amul wax ju bon amul dara. dëgg la. ancêtre ñi si nekkoon ñëpp c'est des têtes seen bopp yi dafa amoon lu ci nekk. dëgg la. yaa ngi dégg duñ mas a xool lu ñaaw di ko wax si nit ñi te pourtant xoola da ngay gis ñoo xam ne bokkuñu sax parti mais dañuy ànd di dem di tuddantey doom di def leneen ak leneen. dëgg la. mais tey li am Sénégal gii lu ko fi jaar. dara jaru ko fi loolu. lu ko fi jaar. njiit xam ne dafa metti njiit ku nekk rek dangaa war a xool sa traayu bàmmeel suba. dëgg la. ku nekk dangaa xam ne dangaa war a dee suba te boo demee yàlla doo mu yéene wéet. imaginez un peuple entier ku nekk di la war a layox yow. kon loolu boo ci nekkee doo ko rafetal. dëgg la. doo ko rafetal. dafa war a rafet. dëgg la. dafa war a rafet daal kon daal man daal damay wax rek ne mention spéciale à vous yéen ñi nekk ci panel yi di wax lu rafet te di ko def. waaw parce que boo nekkee ci panel da ngay xool lii jariñ nit ñi nga koy wax. mais pas ay wax yoo xam ne tegginewul wax ju ñaaw saagante pour man daal parce que jaru ko donc macha allah daal yal na yàlla xeeb loolu lii rek laa am. panelu cantaakoon la fii loolu kenn ñemewu ko fay def. non nit day am yar dafa baax ci doomu aadama. dëgg la da ngay am yar mais tout ça dépend de l'éducation. waaw loolu ça dépend de l'éducation parce que nit ki buñ la yaree waaw kay nit ki buñ la yaree nga am tamit ndimbalu suñu borom am na yenn yoo xam ne doo si sax bokk parce que fii ku nekk am na droit fa la neex. dëgg la waaw. liñ naan ragal féete dafay xañe wërsëg. mais nañ rafetal ñëpp parce que c'est le Sénégal ñun ñëpp a dëkk ñun ñëpp a bokk ndey bokk baay. dëgg la kay ndeysaan. kon nag macha allah yal na yàlla xeeb dolli merci. amiin soxna yaayu Cheikh voilà jaajëf. yaayu Cheikh gën a gudd fana gën a am barke. amiin yaa rabbil alamin. yàlla na nga dund ba fekk seen barke. yaa ak seen wéy. amiin yaa rabbil alamin. amiin merci jërëjëf. njaboot yéen ñëpp wax dëgg yàlla merci beaucoup. amiin yaa rabbil alamin amiin merci. jërëjëf kàddu yi am na solo. merci Malick à toi aussi merci. amiin. waaw jaajëf waay yaayu Cheikh yi waaw jaajëf. merci jërëjëf. waaw jaajëf ñu fanaan ak jàmm rek. dañuy sant xam naa rek dañuy sant ñi seetaan live bi yëpp sant ñi fi. waaw mais yow dañuy dem bay waaj a tëj rek nit ñi di yéeg quoi man li ma jaaxal 36 personnes instant yi. non xam naa sama mbokku séeréer ñooy doog a jug quoi live bi rek. man continuer live bi rek. waaw gis nga non c'est que dama teeloon a xëy tey dama liggéey woon. ok. donc depuis 3 heures du matin xaw ma 4 heures laa jugoon ba léegi. wax nga dëgg donc ça nécessite un repos quoi demal nga reposer wu yàlla. foog ma dalu ci tuuti. xam nga rek mottali farata ak yooyu te ba pare xam nga. comme dama gis émission yoo xamante ne mënu ma ko woon a fanaanoo waale. moo tax ma ne woon foog ma laaj parce que gazé bi ñu gazé cortège Sonko bi. ak sëñ Saliou Guèye mi nekk Sen TV mi ñu jàpp def ko mandat de dépôt. mais sëñ Saliou ay waxam da leen di déranger.
sëñ Saliou amul dara loo xam ne xam nga loolu mooy problème bi. amoo sëñ Saliou amul dara loo xam ne mën nañ ko tëj parce que fii presse yàgg na fi. wax sax kenn dañuy tëj mais sëñ Saliou ay waxam dafa cohérent. éloquence bi mu am leneen ak leneen mais kooku il est un professeur. li muy exercer nii actuellement war na ko mën a def. loolu dafa xewi. wóor na yàlla non loolu Sénégal du réew. Sénégal du réew. dafa xewi. Sénégal du réew. surtout journaliste. Sénégal lan la ñuy tëjee ay journaliste quoi. non waxuma journaliste sax wax du journaliste waaw. du journaliste sax mais moom li mu jàng may na ko mu toog fi mu toog. voilà. non dëgg la. loolu mooy wax bi. ku def littérature yow boo waxul kan nga ku war a wax. dafa war a wax sax. barki yàlla koo xam ne ay wax nga jàng. barki yàlla koo xam ne ay wax nga jàng wa nga war a wax moom ku jaf littérature moom ku def littérature. nga war a wax moom boo waxul kenn du wax. même bu deful presse sax bu deful presse am na ñoo xam ne amuñu bac. non moom yor na presse sax moom yor na journal moo yor journal yor. waaw non déedéet mais carte presse bi carte autorisation bi carte presse bi amu ko. mais am na diplôme journaliste bi. waa du am naka léegi nag. waaw ba pare mooy directeur de publication yor mooy directeur de publication. dañ koo bëgg a téye. waaw loolu mooy wax. dañ ko bëgg a téye parce que li muy wax dafa neex. voilà loolu kese la. du mais bon li gën a am solo rek mooy dañ ko dénoncé nañ ci wax. waaw na ci ñëpp wax. te kenn ci yàlla loo ci mën a def ci ñaan nga ñaan ko mais il faut que ñu wax. dañ koo ñimee rek Omar Faye moo dàq wax fuuf. da kenn neew kan Omar Faye moom non kooku moom dañ koo jënd kooku c'est un vendu moom. wax bi moom mënut a ñàkk li am solo nag mooy. nañ ko dénoncé. aussi pour ñu xam affaire bi nekkul ne ay saagante la affaire bi nekkul ne ay animosité ay maanaam enante ay bañante. waaw ñun ñëpp dañoo bëgg a defar réew mi mais ñoom. nañu xam ni seen kilifa bi nga xamante ne mooy Macky Sall moom jox nañ ñaari mandat taxul sax mooy am liñ bëgg. lu leer. njiit la boo xamante ne ba fii ñu toll nii xamaguñu moom fan la leen jëme nit nag bu la jiitee loolu de leer na moom te mënu laa wax fan la jëme war ngaa xoolaat nga xalaataat nga xam ne kii parewul pour jëme la fu baax. non loolu de leer na moom. loolu de leer na moom waaw wala 8 mois de élection yow mënoo wax sax. waaw nekk candidat wala doo nekk candidat ba ñi nga àndal mën a xam fan lañ jëm loolu dara gën koo garaaw. beneen bi mooy gis naa ministre de l'Intérieur muy takk der yi muy rafetlu seen liggéey loolu nag pour man muy erreur bu rëy ndax ñoom jamono yi passé dañ fay rey ay doomu jàmbur kon warul rafetlu seen liggéey daf leen waroon a critiquer xamal leen ni nañu bàyyi xel ni képp ku def lu dul yoon dina la topp parce que ay doomi jàmbur lañu rey. waaw. te bal vrai amul lu muy wut ci manifestation bal vrai. lu leer. amul place am nekkul ci manifestation place am ca guerre ba la te Sénégal amul. mais loolu yëpp xam nga pour lan la. waaw bu nit ñi deewee ñu ne xale yi Sonko moo leen génn moo rey lu nit ñi. non loolu day wax lu ko neex loolu du mujj fenn loolu lay wax rek waaye loolu. te man problème bi. loolu mu demee. te man li ma ci gën a jaaxal man li ma ci gën a metti. réew tubaab yi ñun réew tubaab yi da ngay gis. tubaab dañuy génn manifester yàq ba mu neex leen te doo ci gis benn nit bu ñu ci rey. mais loolu tubaab yi xalaatuñ ko parce que tubaab yi dañoo fonk seeni mbokk. Sénégal boo génnee manifester sax manifestation bu amee sax ñun la boo ba dee yaa ak perte. fonk doomu aadama. barki yàlla ñeme wu ñoo jël bal vrai di ko dóor ci ay manifestants xalaatuñ ko parce que ay nit lañu ñoom fonk nañ seeni. waaw mais ñun nit ñu ñuul. mais xamal lu waral loolu tubaab yi ñu taa ñu fonk nit boobu. tubaab xamal tax ñu fonk nit. ñoom dañoo jugee ci ñaari guerre mondiale ñu perte ci ay vies humaines yu bëri. voilà loolu la nag. waaw ñu perte ci ay vies humaines yu bëri ñu xam ni li équivalent ñu xam ni nit li muy jariñ. waaw ñoom loolu lañ xam. loolu ñoom dañoo xam valeur. looloo tax doomu aadama. waaw ñoo xam valeur vie humaine quoi. ma waxaale ko daal dénoncé waale ko. xam naa ni. waaw incha allah dina dikkaat ci live bi. bu ko defee. incha allah bu continuer waat ko.